ألفق نفوس صلاح سيف زائر بلا خطا وقيد auzubillah bismillah barke borom Tuuba asalaamualeykum wa rahmatullah mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq di ñaan sunu borom mu def ñu ay jullit xaqan def ñu ay murid saadiq xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faawu jàppandalal ñu ngërëmal Serigne Touba def ñu dëgg dëgg taalibe Serigne Touba yu Serigne Touba nangul seenu taalibe te gërëm ko boole ñu ciy tànneefam di ñaanal bu baax Cheikh Mamadou Muntaxa suñu borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam ba li mu naa la dëggeel Serigne Touba lépp mu def ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom di ziar bu baax mboolem mbokki taalibe yi mbokki jullit yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci mboolem jàllalewukaayu xibaar yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ñaanal fuñ mën a nekk suñ borom dolli leen defal tawfiq te saxal ak gëm yàlla ci sunoo xol te may ñu mujj gu rafet mu mel ni tey dañuy indi ab tomb bu gàtt ci Ceyeen Jolof Ceyeen bokk ci bërëb yi jaarukaayu Serigne Touba yi nga xam ne dafa jaar def fa ab diir bu xaw a yàgg ci ak dundam googu nga xam ne dafa waxoon ne ustu xayaatan laa tura li xayri muxjisatan baanat li husni xayri dund naa làq naa dund goo xam ne dootu leen ko gis ci kaneen ku dul moom yàlla defal ko fépp fu mu jaar wala mu dund fa rek foofa leeru yàlla dafay sax ndax sëñ bi ay jëfam ak yëngutoom ak dalam yépp sunu borom la mooy di Sëñ Muntaxa di wax ne bañ ko gisee ba bañ ko noppee gis lépp ci boromam rek la nekk Ceyeen googu nag bokk ci tukkim ñaareel bi Sëñ Tuuba état bi tukkee bi mën ngaa wax ne ñaar la muy géej gi ak jéeri ji ni ko mag ñi daa waxee Ceyeen nag bokk ci bu mujj bi ginnaaw bi mu jógee gànnaar la fa ñëw sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na ne ci atum 1325 la jóge gànnaar ñëw Ceyeen nee na guddig àjjuma la fa Cheikh Ibrahima Fall ñëw andi xibaar buy wane ne sëriñ bi am na ndigalul dellu Sénégal jóge gànnaar dellu ci Sénégal fekk na nag lu ko jiitu sëriñ bi daana wax ak ñenn ñu nekk foofa di leen wax ne sunu boroom xamal na ma ne liggéey bi jeex na fii damay dellu ca réew ma waaye nag waxuma ca samay dëkk daa mel ne Ceyeen la ma wax booba Ceyeen bi ko sëñ bi waxee ñu bari xamuñu ko woon am na ñu ko sëñ bi gëstu ko ñu naan ko cey lañ ko xam sëy wala ñu mel noonu sëñ bi waaye bu ñu waxee sëñ bi ne man Ceyeen la ma sama borom wax boobu ñu ngi gànnaar ci mujjub gànnaar gi sax am na bis boo xam ne am na xew-xew bu ko amoon sëñ bi dajale gaañu ne leen lii ma leen di wax tey ngeen ci tegee seen bët da ngeen xam ne lu ma leen waxati rek noonu la dem ne leen balaa yàgg daañu dellu ca réew ma boobu gàmm mi ngi doon jot daaneen te fii ñuy dellu kenn du fi faatu bi leen sëñ bi di wax loolu fekk na ku tawatoon lool bañ di ko xaaru nga xam ne jàpp nañ ne léegi tey ak waxam nga ko waaye bi sëriñ bi waxee loolu ba noppi rek dafa daal di wér biñ jógee gànnaar ba ñëw Ceyeen bañ ñëwee rek la daal di faatu keroog bi ñu koy waajal ba di ko bëgg denc sëñ bi daal di génn daal di ne isa saqaral naa ko naasun li saidi foofu soxla daal ne ba ma waxoon naa leen ni leen balaa yàgg danañ jël si fii ci réew mi loolu teg ngeen ci seen bët waxoon naa leen it ne leen ba ñuy dellu kenn du fi faatu daal ne leen bu ma koy wax kii ak woo xam tàggu woon na ma waaye ba ma koy wax damaa seetteewu dama ko wax rek ci mbëbba seetteewu ma moo tax mu bàyyi ba agsi fii doo ko faatu daane leen kon nag lu weesu tey lu ma leen waxati
nii rek lay dem moo tax Sëñ Tuubaa lépp lu mu wax li Sëñ Abdul Ahad daa wax boo bu sa gis neexee danga ci teg sa bët ca lawhul mahfuus boo fi yàggee di nga ko dina la fekk wala mën nga fekk ko fi kon loolu li muy tegtale rek mooy sëñ bi moom amoon ndigalul boromam maanaam boromam moo ko doon xamal waaye ci zahir nag da doon jaar ci ñi nga xam ne dafa nekkoon ci seeni loxo ci zahir moo tax ci juróom benni fan ci weeru mai ci la góornóor joxe digal ne sëriñ bi mën naa dellu si bi loolu amee nag sëriñ bi dafa daal di woo sëriñ Mor Absa Lo sëriñ Mor Absa Lo woo yebal ko ci borom daaru Mooti ne ko na ko woon ñu sëñ Mor Absa bi ñëw ànd ak borom daaru ñu ngi dajeeg sëñ Tuubaa bu goy sëñ bi jox ko ndigalul mu dem ceyeen googu su daal di fay seet bërëb bu baax bu ko tubaab bi jox ngir ñu mën faa waajal kër ñu tàmbali kër ga nga xam ne kon taalibe daal di jiitu ñu tàmbali kër ga di ko defar sëñ bi jaar na ko ci ay jaaruwaay yu bari loolu sëñ Muusaa Ka mi ngi koy juñ di wax ne sëriñ bi bi mu nekkee ni ko borom daal na ko sëriñ Tuubaa li digale mu jiitu dem defar ko sëriñ Muusaa Ka dafa wax ne sëriñ bi ne ko demal Jolof te seet barab bu tàlli bu nooye nooy te bari ndox te àlle nga sanc fa daaru ne yaa di kiimaan te boo demee tudde ko Daaru Rahmaan waaw noonu la ko waxee demal Jolof te seet barab bu tàlli bu nooye nooy te bari ndox te àlle nga sanc fa daaru ne yaa di kiimaan te boo demee tudde ko Daaru Rahmaan noonu la ko waxee taalibe yi nekk fa defar fa kër gu tudd Daaru Rahmaan sëñ bi ko tudde Sëñ Tuubaa turi ay doomam ak turi ay dëkkam ba ci turi ay këram daf ko daa ak turi ay xasidaam yooyu kenn fekk ko ci te lu ci nekk nag du ko tudde noonu rek waaye lenn lu ci nekk nag jamono jam koy tuddee noonu xaal boobu wala melo woowu la suñu borom bi jëflante ak moom looloo tax jamono yi muy sañ ci Daaru Rahmaan boobu ci la sëñ Abdu Rahmaan moom borom Daaru Mooti ñoo maase nga xam day mel ne jamono yooyu dëkk yi Daaru Rahmaan leen tudde njaboot gi Abdu Rahmaan leen lu ci nekk rek la muy tombel ci yéen nag bokk ci bërëb yi gën a metti ci dundu sëñ bi ndax tubaab bi dañ ko fay indi dañ koo seet ba xam ne bërëb la boo xam ne neexut a dunde ngir jegewul ay nit booba ba noppi tàng na environnement boobu yi ñu baree bari mënuñu ko dund loolu taxoon ñu indi fa sëñ bi bërëb bu ñàkkoon am ndox la bërëb bu sori la woon bu tàng la woon bu naqaree woon a bay la itam bu yomb fa woon ba sëñ bi ñëwee nag nekk fa ak taalibe yi diir bu ab diggante ci njëlbeen gi ña fa daa ñëw dañ leen doon tegal ay sart bu ñu leen doon tegal mooy da ngeen di fay lemp waaw ko fay dem da ngay matal say lemp nga xam ne loolu jaraloon na taalibe yi bëgg gi ñu bëgg sëñ bi tax na kenn manqué tu sob lemp kenn koy danga daa fay sa lemp ba mat sëkk ngir bëgg si fekk sëñ Tuubaa fu nekk mag ñi fu sëñ bi mas a nekk faak moom moo leen di dàqal na ci kilifa yi ku baax koo xam ne sëñ Tuubaa daf koo mas a yabal Ndar fekk boo am ku sàkku ci sëñ bi mu yabalal ko kenn ci taalibe yi mu ñu ko dimbali sëñ bi yabal ko fa te jamono yëpp sëñ bi yabal booba gànnaar lañ nekk waaye booba ñax naat lañ daa dunde lu neex moom lañ daa dunde te ñax naat yi kenn ku ci nekk maanaam benn kudd juróom-ñetti góor a koy bokk booba te bu ñoppee kenn ku wéeru sotal ak ndox la nekk te bis bu nekk benn yoon diram te la gënoon a nooy ci li ñuy liggéey dafa gënoon a yomb ci li ñuy liggéey mooy bind kaamil nga xam ne ku Sëñ Tuubaa wax demal bindal ma kaamil ñëpp dañ lay ñee xam ne yow yaa ngi noppalu ci loolu am noppal la woon ci jamono yooyu dafa jóge dem Ndar Sëñ Tuubaa yebal ko Ndar mu dem Ndar liggéey ba mu fa fekk mooy ménage nga xam ne mooy li ca gën a diis te la ca desit mooy bu dee ñam wax nee na midi bu jot ñu indil ko soppeer loo xam ne ñamu am solo lañ ci def waaye ñetti fan la fa am maanaam mënta muñ Sëñ Tuubaa mu dawaat nag ñëwaat ca xiif bi mu ñëwee di làqatu sëñ bi ngir bañ sëñ bi gis ko waaye
bi sëñ bi génnee leen gis ñu seen ko daal di xanaa kenn ñu yëpp ñu woon nag bu baax kay sëñ bi woo dafa ñu sëñ bi lu tax toogoo ko wala yow doon mun ko dama mënta nekk fu mu ko gisee dama mënta nekk fu mu ko gisee nga xam ne bëgg gi ñu bëgg sëñ bi taxoon ne mënuñu ko muñ booba maanaam xiif bay daanu maanaam gis sëñ bi maanaam lu metti rek maanaam jaral na leen comme suñu saa bi daa wax ne day mel ni jëmmi sëñ bi dañ daa dundee waaw ba xiif bi masaa metti ba tar ba nga xam ne kenn léeg-léeg am ci ñoo xam ne dañuy àgg ci saa yi ba suñu ronkoñ toog ngir xiif waaye bu sëñ bi génnee dañ tàmbalee xool jëmmam bi tedd bi seeni ruu day dund ci leeru sëñ bi wax ba dootuñu yëgati xiif nga xam ne bu sëñ bi jóg ñoom ñëpp dañuy fàtte ne xiifam dañu mën dañuy suur moo tax ci yéen ñi naka noonu bi sëñ bi nekkee loolu daal gën a dolli ko waaye teewul nit ñi bëgg gi ñu bëgg nam moom sëñ bi bëgg gi ñu ko bëggoon fekk ndax gànnaar bi ñëpp ko fi mën a fekk ci yéen sax bi ñëpp ko fi mën a fekk waaye bii moom tubaab yi ñoo tegoon seen i sart bi day gànnaar bi sëñ bi dajee boole woon ay sart boobu sart yooyu nag ñëpp matal ko ngir mën faa def moo tax ñeenti weer lañ am la fa sëñ bi am nit ñi di bàbbee ko di bari nit ñi nag tax na ki nekkoon ko tubaab bi loolu jaaxal ko ba noppi metti ko ndax moo ba ñoom teqale sëñ bi ak nit ñi dañ mën waaye nit ñi gën koo moo tax ci 3 octobre 1907 ci la kilifa gi nekkoon Louga daal di wax ak kilifa am ko féete kaw nekkoon daal xamal ko ne daal faaw ñu soppi sart yi loolu sart yi gën a diis yoo xam ne dana tax taalibe yi ci sëñ sart yooyu yu bari la bokk na ci mooy yow ñu bëgg a dem faaw da ngay dem présenté ba nga xam ne jaaykat ba noppi da ngay am per da ngay wax itam maanaam yow mi dem ñaata nit lay àndal bu dee ak jullit ñaata jur lay doon addi yi ngay jox sëñ bi dañ koy wax da ngay wax di lan la loolu lépp da nga ko ciy ba noppi it diggante bi ngay jógee fi nga nekk ba ngay àgg da ngay wax ak ba ngay dellu si diggante bi ñaata fan lay def ñaata at yoon wi ngay jaar da nga koy wax yoon wi ngay jaar da nga koy wax ba noppi nag fekk nag say leen ko mën nga xam ne yëpp ay sàkk yi ñu tegoon ngir ki nga xam ne daanaka da nga doon am 8 ans rek ñu doog a mën a dem sëñ Tuubaa te da faaw nga jaari yi lu baax waaye loolu dafa yokk taalibe yi aussi sàkk bu ñu mën a teg bis sëñ Tuubaa jaral na ñu ñu bëree bëri ci biir sàrt yooyu fekk na ko fa masaa dem te sàrt yooyu mu tëloo ko ñu metti moo lay waaw te biir sàrt yi gis nga dañu bëgg nga xam fi nga jaar te fekk na boobu it waajal nañ ay nit yi dañuy dab carte taalibe yi ci yoon yi di leen duma di nangu seen alal di leen duma di nangu seen alal gis nga bi mu nekkee gànnaar am na ci ñoo xam ne looloo tax dañ daa wëri fu nekk ñu mas a ñëw di ñu yoon teg sëñ bi ñuy génn seen i addee sëñ bi xool seen i fan gis ni seen i wet dafa fekk ngir dox bu bari sëñ bi ne leen lii nag ñu ko wëri bu bari gi moo tax suñu ngir bañ ceddo yi waaye daal di nangu suñu xel addee yi moo tax ñuy wëri ba fii sëñ bi ne leen waaye loolu rek la ñu ne ko am ci génn xasida ko loolu masalu daax laa di jàng ba agsi ci antal xakimu bi yakawir rihla wa markaban bi ku yaqi mi wax la te ci baaraam léegi dinaa leen ko fayee ay toogu yuy daw dawaan ci lool boo sëñ bi ay oto la ci jubloo waaye bi sëñ bi waxee loolu xamuñu xam li nga xam ne booba lii la sëñ bi wax da ngay jàpp ne xaju fi ci àddina li naan diggaañ dañuy jàpp ne loolu xaju fi ci àddina ñu koy gëm-gëm dañu wax ne léeg-léeg dañuy jàpp ne sax maanaam sëñ bi lii da leen koy dëfale waaye àjjana la leen wax leen sëñ waxee loolu dañoo toog ne naan moom de loo ko wax ne wax àjjana suñ woowaatee ne li ngeen wax ñu ko dañoo wax ne xanaa loolu àjjana ne ne dana dem ba daj réew mi kap waaw kon suñ bi wax ne soppare dana ci dañ ñëw bari lool boo yàgg na la waaye loolu gis nga ñoom li leen ko may mooy nangoo ziyaare ci sëriñ bi ak mu jaral leen moo tax jamono yi sëñ bi nekkee cëyeen ci diggante boobu nga xam ne ñu ngi ciy def kii métti yooyu am na benn diggante boo xam ne tubaab yi am na rapport yu ñu def yoo xam ne wane nañ ci sax ñenn ñu doon ci arsi te dañ cee boole woon dañoo amoon ay agents secrets ay rajo yoo xam ne dañoo nekkoon ci biir taalibe yi jege sëñ bi ku fa ñëw loo andi danañ ko xam diñu ko wax diggante boobu bari na
ci gaañu sëñ Maam Mor Jaara mi ko ñu ko daa yónnee ay hadiya sëñ Maam Mor Jaara bu bëggoon sëñ Tuubaa moom mu di war a waxtaanee la lool ndax lu jafe la ko suñu borom defaloon mooy bokk geeg sëriñ bi ba noppi mag gi ci ay xat waaye nag mu nangul sëñ Tuubaa loolu néew na fuñ ko gisee waaw fu dul ci moom waaye sëñ Tuubaa yi defal ko ñu bëree loo xam ne néew na ñu fa jaar sëñ Maam Mor Jaara moom yónnee na fa ay hadiya ak ku ñu wax sëñ Ahmadou Kébé ak sëñ Abdou Sidla sëñ Mamar Jaañ ñu bëree bëri daal ba ci borom Daaru Mooti moom gis nga ñu leen a hadiya tay ñu Cheikh Ibrahima Fall sëñ Samba Diop Sam ñu bëree bëri ci mag ñi diggante boobu boo gisee rapport bi ci gis pour ñu bari dañu bañ diggante bi sëñ Tuubaa nekkee Daaru Rahman ak biir la ci am ca ginnaaw ba te déwén sa rek ca rakkaati gàmm wala maamu koor ci atum 1909 te la daal di sanc te soowu la soowu Daaru Rahman tudd Daaru Xudoos diggante bi Daaru Rahman bu sori kilomètre suñ tudde ko Daaru Xudoos kër gi Daaru Rahman Daaru Xudoos boobu moo sëñ Abdul Xudoos moom borom daaru ñoo maase noonu ñoo maase sëñ moo joxe tur wee waaye moo tudd dëkk bi nga xam ne Abdul Xudoos waaye daaru Xudoos noonu la ko defee nga xam ne foofa it li taxoon sëñ bi sant ko sëñ bi xam ne mu daw bëgg ab jaxasoo Daaru Rahmaan ñu ngi mbooloo mi tàmbalee bari ak ñu mu demee sëñ bi faaw moom ngay bëgg fu ko nu mu baree rek ak wéet lay gën a bëgg daal di sant foofu ba mu fa sancee it nekk di ko jaam yàlla foofu bari na xew-xew yi dafa ci yéen ci jëm boobu ndax ay xew-xew yi xew da gàttal rek maanaam dëkk la boo xam ne daa bari yi taxaw mënees naa wax ni yeesalaatu taari yu bari foofu la am tërbie bu gaaw itam ba suñu ma def teg nga jaay bokk na sax liy tax gaa ngi xaw gaaw jële ko fa indi ko jaay mooy dañoo gis ni nekk de fii moom moo ko gënal fépp ma sàmm ndax fii la gën a gaawee tarbiya ba ci sëñ Modou Moustapha sëñ Fallu sëñ Mor Roqee Bousso loolu leen sëñ Tuubaa doon wax foofu ci Thièyène la leen wax foofu ci Thièyène la waxe woon ne du ma bàyyi kenn du ma magi kenn du ma nijaayi kenn nee na bi ñu ne du ma bàyyi kenn sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallu xam ne ñoom ñu tax bi ñu ne du ma magi kenn sëñ Massamba gis moom la du ma nijaayi kenn sëñ Mor Roqee Bousso ñu ne leen lii fi nekk day jaay li ciy maye nag mooy jaayante mooy cërub yàlla bi maanaam du ma bàyyi kenn mooy tekkiwul ne juruma kenn waaye mooy cërub yàlla bii ma yor moom maanaam ak maay sa baay du la ci may maanaam cërub yàlla la boo xam ne li nga xam ne Muhammad ak Rasulullah maanaam bokk li ñu ma xam ne ak yàlla def ci moom loola moom lay tax nit ki mën ci am jaayante surtout wàlla nga leen def lii tax nit ki mën ci am mooy jaay foofa la yeesa lawaat seen jaayante Cheikh Mouhamadou Sama Cheikh Mouhamadou Fadal def tund bu wati yéen di iraada bi Cheikh Mouhamadou Fadal wax foofu boobu yeesalaat ak jaay dem si sëñ Tuubaa daana amoon na fa ay tool yu tudd ba ci rawdu rayaaxiin gii sëñ Saali tudde waaw rawdu rayaaxiin yi nga xam ne ñu def liggéey bu mag ci yoon ci wàllu xam-xam ak yaatal njàngaleem sëñ Tuubaa tool yooyu leen sëñ Tuubaa tudde sëñ Saali tudde tool yooyu sëñ Tuubaa mu toog nekkoon ci yéen bi sëñ tudde woon ko rawdu rayaaxiin tool yooyu wala sëñ Mourou Moustapha daanaka liggéeyee sëñ daanaka fayee ko boobu jamono yooyu lañ ko tuddee woon ngeen nga xam ne boobu la bàyyi karal bu sëpp ba mel ne ay jënd sëñ bi woo woon na ko loolu ñu niroo taalibe yi sëñ taalibe bi xam ne nite lañ la sant moom foofu la ko tarbiya bu ñetti moo fa am foofu it ci atum 1908 ci la sëñ Tuubaa di naan am na ko tax ci la wooy woon seen soxna Faati Isa Jóob soxna Faati Isa ñu fay fàttali jigéen yoo xam ne ci histoire ak jigéen bi gëm bu amee pas-pas noonu bu amee ak wóolu noonu monsieur su ko gis ko ni mel soxna Faati Isa dafa bëggoon sëñ Tuubaa lool sëñ Tuubaa daana wax ne Ceerno lu ngeen gis ci moom ba di koy yéem woggu ndeyam waa waaye la ma ko fàggul ak seen man soxna Fatou Seye dadaa waxoon sa borom daal ne ko maa ngi yow li ñuy jëfandikoo dee ko yelwaale
soxna Fatou Issa nekk gis ko ne ko xam naa ne daa bëgg lu lew waaye day ñëw ma di la jox lu saa bu ba cëgg tamit ñu jox ko aw wom mu di sëñ bi sëñ bi nag ne bu ngeen gis ci ceer na rek woggu ndeyam la waaye dañ ko fàggu moom ak seen mooy liggéey soxna Fatou Issa ñu liggéey bu mat daana toggal sëñ Tuubaa xasida bu mat da bu sipaay léegi sëñ bi duñ koy bind boobu àgg na ci ñu mënta yëngal benn cër boobu foog na ci àgg waaye soxna Fatou Issa bu ko toggal ak naax wax jëfandikoo tuuti xaw a féet ci la defee xasida bi sax daf ko doon sax daf ko doon sax soxna Fatou Issa moom nag dafa waxoon sëñ Tuubaa ne ko man de damaa ragal bàmmeel lool suñ ne ko xanaa bu ma la ci dugalee di nga ci ñibbi ñu ne ko waaw bu ma ci dugalee ñu ne xam nga loolu rek ak kóolute la kóolute bu kawe la bàmmeel ku ko xam waaye doy loo na sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa doon ki gën a doy mu ne ko nag boo ma ci dugalee rek dinaa ko ñëwee suñu ne ko maa la cay dugal maa la cay dugal li sëñ bi defoon ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon waaye jur Seydina Ali noonu la ko sëñ Tuubaa defal bi koy sëñ bi di wax loolu boobu sëñ Tuubaa demagul ci géej gi moo tax bi sëñ bi demee ci géej gi diggante boobu mu toogoon te kenn xamatut ci moom dara ba tubaab yi wax ne faatu na ba am ñu ko gëm bi ci borom daaru melee ne lu am ak jaaxle la dalal xelam bokk na ci soxna Fatou Issa Diop moo ko ne yow de kon xamoo sa mag bi baax na man mii di wax ak yow moo ne ma woon maa ngi dugal ci bàmmeel te maa ngi wax ak yow ni di ko faat xel lu mu wax dana ko def gis nga pas-pas boobu sëñ bi nekk na ci géej gi ba jóge fa diggante bu gàtt lañ ci teg nag sëñ bi daal di bind borom daaru bataaxal bu jot ci xam ne kon sëñ baa ngi bataaxal boobu daa koy sëñ bi am na yum ca lëm bi nga xamee ne nag soxna Fatou Issa sëñ bi jóge na ci géej gi ba nii ma la ko waxee jaar fi mu jaar ba dellusiwaat Ceyeen boobu ba ñëw Ceyeen Jolof ci 1908 ci la yónnee daaru mën naan wax na ne soxna Fatou Issa ñëw soxna Fatou Issa ba mu fay jógee daa tàgg ñëpp ne leen damay faatu gis nga pas-pas mu daal di ñëw ba mu ñëwee am fa ak diir ci la daal di faatu ñu faatoo lépp suñ bee ko defal maanaam moom suñ bee ko defal lépp biñ koy dugal ci biir suñ bee dugg ci biir nangu loolu bariwul ñu xam ko ko sëñ Tuubaa ma sa defal kon ku bëgg a gis barab boo xam ne sëñ Tuubaa moo maanaam dafa nekk moo ko fa def am moo ko taxawal boppam dugg ci biir nangu jëmm ja waaw loolu moom Ceyeen rek la mën a am ko soxna Fatou Issa ko am ginnaaw bi sëñ bi wóolu na borom daaru ne ko ñëwal jaale si ma man maa ñàkk man nga war a jaale ndax bi borom daaru bi ñëw indaale na ay xabboon ay yoo xam ne moom la jaalee sëñ bi foofee ca Ceyeen it am na yu bëree bëri yu fa xew mas na am bis boo xam ne dañoo julli fajar ba noppi sëñ bi daal di Daaru Rahmaan la sëñ bi daal di fay jóge ba mu fay jóge mu wax jàngkati alxuraan ne leen bu ngeen jàngee kaamil ba noppi na ngeen ma fekk Daaru Xuddus daal dem bi ñëwee ba ñëpp dugg mu ne ku duggoon bu mu génnaat waaye ku dugg gutoon bu mu duggaat ba mu fa defee ak bañ ko defee sëñ bi digal leen ñu jàng alxuraan ñu tam di jàng ay kaamil yu bari biñ jàngee ba noppi sëñ bi daal di indi warga ak suukar ne leen jëfandikoo leen te ku ci naan ab kaasam na ci fas ab dënnam doon dalwaayu alxuraan bañ naanee ba noppi ak diir ñu gis waajoo xam ne daa taxaw ca ginnaaw sàkket ci làkku kër gi biñ ko séenee waaju ñàng lool laxasaw ay téere lu ne ba noppi ñàng jëmm ji ñàng lool biñ ko séenee mu nuyoo boo xam ne nuyoo bu jaahil la nuyoo bu bon Saam Malik nga xam ne nuyoo bu ñàkk solo biñ ko séenee xam ne kii du ku baax nga xam ni mu nuyoo ak melokaan yi am ko jóg di wax ak moom ngir bëgg mu dem mu ne ko man de soxlawuma la awma ci yow yitte sëñ bi laa soxla moom la ko gis ñuy waxante nag sëñ bi dégg kàddu yi daal di génn ñu génne laaj lañ doon ñu wax ko sëñ bi ñëw taxaw jëmmum ju tedd jooju taxaw di ko xool di ko jàkk di ko xool ba mu yàgg mu won ko ginnaaw daal di duggaat ci biir bu mu duggee ci biir daal ne nañ fexe ba mu dem te buñ ko laal bañ dem ba mu demee ba gaañe dil si ni ko dem na si mu ne ndax xam ngeen ko ñu ne ko déedéet si mu ne leen daalika aduwullahi ñu leen kooku day iblis la
noonu yàlla bu mag baax daaneen li ko andi woon tey day li taxoon mu jógal boppam tey mbir mu mag a mag moo taxoon mu jógal boppam tey daane bu fekkoon keneen ci suuf si ku dul man dina fi yàq tey ji yàq bu rëy rëy waaye yàlla sooyal na ay pexeem yàlla sooyal na ko nga xam ne ak rëccu rek la am daaneen nag xamaloon nañ ak dikkam bi tey ji dina fi ñëw moo taxoon ma woo leen doon leen def loo liggéey boobu waaye na ngeen sant yàlla seen borom foofee fa cëyeen it Sëñ Tuubaa laaj na fa taalibe yi bi ñu fay bëgg a jóge ne leen ñaata kaamil ngeen fi jàng ñu ne koy tisbaar bu jot subaa ngoon daal dañuy jàng kaamil sëñ bi ne leen man de ci sama làmmiñu bopp yi jàng naa fi junniy kaamil nga xam ne Sëñ Tuubaa jàng na ko bokk na ci nam leen fa daan tarbiya it bokk na bari na yu fa xew maanaam minal xaq xasida minal xaq moo tax xasida yu Sëñ Tuubaa yee salaate yu mu fa binde xasida minal xaq nga xam Sëñ Tuubaa danoon ku ci bëtam tege saw yaram araamal na sawar ku ci bëtam tege saw yaram araamal na sawar keroog bi nga ko bindee ci yéen la ko bindee sëñ Mor Absa la ko jox ne ko nañ koy yëkkati ku ci bëtam tege aw yaram xaraamal na sawar sëñ Mor Absa wut ab bant ñu long ko ci yëkkati ko ñëpp di ko seen nit ñi dañ doon takk di ko seetaan di ko xool si ba ñëpp sëñ bi may ko koy woo borom daaru sàkku na ci moom mu may ko mu xool ci bind bi mu ne ko danga koy def ñaar borom daaru bind benn jox ko doo ko bindaat ko jël nga xam ne yooyu ba tey ma nga fa ñoom ci ndam Busra foofu ci mina ci xasida ak Mafatihul Bichri fa ko Sëñ Tuubaa am na ñoo xam ne fa la ko defee ñoo xam ne fa la ko yeesale Jaalibatul Maraqib gis nga laalaat na ko fa génnee ko fa jox ko ndaw ne ko yóbbu ko ci réew ma fii ba ngay àgg armeel yoo fi romb fu ñu fa doon mbugal danañ ko teggil mbugal ma ba keroog fu mel ne li fekk na néew jaral xasida ak ihdi jami ala siraatal mustaqim xasida googu ci fi Sëñ Tuubaa binde la bokk na ci xasida yi ñu ko binde yeesalaat dafa itam jës bu ak mawaahibu ak muxaddamaat loolu xam nga yaa ngi koy gis ci biir xasida ak muxaddamaat sëñ bi di wax ne xuruj yi li rabbi maaka min xable ak sasin di ci junju kon at moom nga xam ne ci la ñëw ci ceyén xasida ak alxaqu min rabbikum fa man shaa fa yu'min xasida boobu fala ko Sëñ Tuubaa defee ak xasida yu bari ndax daa fekk ñu nekk ci di tàmbali di yeesalaat tam yi di maanu si xam ne ci loolu rek nga xam ne doon yeesalaat mbind yu njëkk yi moo tax yu baree bari ko ci yéen taalife ne tomb yi mu daa defit di ci yar gaañi loolu foofu ci yéen daana ko fa def màggalu Tuubaa gi it bari na ci mag ñi ñu wax ni Sëñ Tuubaa defal na ko fa boppam maanaam ci njaareem nag la ko diglee moom yaatal ko ba ñëpp di ko def waaye ca yéen Sëñ Tuubaa daana ko fa def daana ko def màggal Tuubaa loolu itam lu mat a xam la kon dëkk la boo xam ne bu mat a bàyyi xel la masabaatoo moom sëñ bi daal di wax ne fi li dale fii fi Jolof ba fa gën a sori fi Saalum ñi bëgg lu baax ak ne gaañ lu baax te leen ticc daane xam ngeen lu ko waral ñu ne ko bëgg nañ koo xam ñetti yoon la ko wax ñu ne ko bëgg nañ koo xam mu ne lu baax dane du ma ànd ak lu bon ne du ma ànd ak lu baax yàlla suñu borom ñi leen bind ne du ma leen boole doomu aadama bi moom def ñokket fas yéenee boole lu baax ak lu bon daane xam ngeen boole lu baax ak lu bon nu mu mel la ñu ne ko déedéet mu ne mi ngi mel ne nga defar sa gédd lu dëgër wut say gàtt def fa maanaam daal di fay dugal ak bukki daane ni boo ubbee ngédd la xam nga loo fay fekk ñu ne ko déedéet mu ne ay yax nga fay fekk ak bukki ni bukki yi di def gàtt bi ni la jëf ju bon di def jëf ju baax kon bu leen jaxase lu baax ak lu bon xam ngeen jaxase lu baax ak lu bon nu mu mel la ñu ne ko déedéet mu ne mi ngi mel ne nga kër yi ba am sa ngunu lu baax def fa say ginaar def fa say muus siir ba mu bari kër yi ba am sa ginaar dugal ko fa ne da nga ko yar ndax mos boo ubbee ngunu la ay donc nga fay fekk ak muus yi ne jaww ni muus yi di def ginaar yi noonu la jëf ju bon di def jëf ju baax kon bu leen jaxase lu baax ak lu bon daane xam ngeen jaxase lu baax ak lu bon nu mu mel la ñu ne ko déedéet mu ne mi ngi mel ne ku ñuy soow ci bari yére te lu mu sol bu ko summee teg ko ca taal ba maanaam kooku fu muy mujj ñu ne ko ñu teel mu ne ci rafle rek lay mujj daane bu leen jaxase lu baax ak lu bon daane ndax xam ngeen luy ngédd li ñu ne ko déedéet mu ne mooy xol bi daane xam ngeen luy gàtt yi ñu ne ko déedéet mu ne mooy xasanaat yi jëf yu baax yi ngeen def xam ngeen luy bukki yi ñu ne ko déedéet mu ne mooy raza yi mooy jëf yu bon yi ngeen def daane bu ngeen bëggee seeni gàtt dund da ngeen di rey seeni bukki daane bukki yi nag li ñuy bari jenn jaasi tuub ju dëggu mën na leen a faagaagal ñoom ñëpp loolu bokk na ci yi nga xam ne Sëñ Tuubaa
ci yarin wam fa daa yare ak tarbiya gam fa daa tarbiya nga xam ne dafa ko daa def ci ay kii am na dénkaan bu gudd boo xam ne dañuy xam ne du fi xaj ci waxtu yi mooy ba muy bëgg a jóge Jolof ba mu fay bëgg a jóge nga xam ne ay guddee ko fa dese mu ñu wax ne sax ci guddi gu mujj ga la ko dénkaan ak sëñ Mor sëñ Maxtaar Pend Jóob la woo sëñ Maxtaar Pend Jang ne ko dañuy bëgg a dellu ci réew moo waxal fere yi bu ñu jullee gee na ñëpp daje ba ñu jullee gee sëñ bi ne ko ndax ñëpp ñëw nañ jépp ñëw nañ sëñ bi jépp la daa wax mu ne ko ñi ëpp ñëw nañ ñun dañoo xamoon dañuy waxee sëñ bi ne ko daal di agsi daal ne dañuy bëgg a dellu ci réew ma bëgg leen a joxub yóbbal daal na ngeen xam ne ñaar yi rek a fi nekk ku bëgg daal di wax ne ku bëgg juróom yi da ngay def juróom yi ku bëgg a jege yàlla da ngay jàng alquran ku bëgg a mucc ci mbugalum bàmmeel da ngay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëgg a am ba dootoo ñàkk loo am da nga koy delloo yàlla suñu borom mi la ko joxoon ku bëgg a nopp ku bëgg a mucc bu mu tooñ mukk kuy tooñ di mucc te kenn mënu ko musal ku bëgg a noppalu bu mu fay ak tooñ kuy fay ak tooñ di noppalu te kenn mënu koo noppal ku bëgg ay àndandoo nag nay jaar ci aw yoon ku jaar ci aw yoon da nga dem nit mbaa nit nga xam ne noonu ku bëgg juróom-benn yi faaw nga def juróom-benn daal na ngeen xam ne nag ñaar yi rek fi nekk aw yoon aku ñal ku jaarul ci yoon yi ku mu mën a doon yaa ngi ci ñal wi nga xam ne nag lu ëpp ci nit ñi ca lañ jaar te wàccuñ ko moom laa leen bëgg a xamal fa mu mujjee ka ca jaar te wàccu ko ku jaar ci ñal te wàccoo ko day da nga dox ba sonn te doo jotul dëkk baa nga weesu dëkk di wéy te ñal waa ko waral waaw pakk dana la fi dégg dana la jëm doo xor dara te loo réer kenn du ko for di la ko jox kenn du la dab itam di la yóbbaale ndax aw ñal kenn du fa jaar daan ne dégg ngeen ñu ne ko waaw mu ne kaay leen ma wax leen ni ñuy jabootee ba la ngeen yor jaboot bi waxee loolu sëñ Maxtaar Penda moom daa yuux moo doon bëkk néegi sànni caabi daan ne ko kon danañ am njaboot sëñ ne ko waaw bu ngeen ci àggee ba yilif lu toll ne fukk mbaa ñaar fukk jëm kaw bis jot nga xëy woo leen ñëpp ñëw nga digal li la nga war a digle te yàlla rek tax tere la nga war a tere te yàlla rek tax juróom-ñeent yëpp gàntu li nga digle kenn képp nangu ko caa def bu ko xeebee sa bopp jàpp ne yaa matul kilib bu leen ko yedde ñoom it jàpp ne ñoo matul di surga ana nooy def sante ko yàlla sa borom mi la bind leen te taniwu la ci ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun la wax te ba mu ko waxee ba nopp mënoon naa dagg ab yet teg ci ku jàdd mu teg la ci yoon ca sensé te def dañoo lànk lim leen digal te mën na koo fañ kem tarfatal ayn ndax yàllaa moomi jaamam sàkk leen bind leen daan ne yow nag ñii moo leen sàkkoo leen bindoo leen dañ laa sagal rek jiitale seen kanam kon muñ gi yàlla di muñ ci jaboot bi ci jaamam ñi dee leen ko muñ ci ñi ngeen di def daan dégg ngeen ñu ne waaw mu ne kaay leen ma wax leen ni ñu yore jigéen ñi bala ngeen leen a yor daane jigéen ñi kat daa am ñeenti jikko yu nekk ci ñoom yu tax ñu naqare yor ana ñeenti jikko yooyu mooy lan dañ lay tooñ njëkk laa mer duñ la gërëm duñ la yërëm waaye yow góor gi daa am ñeenti jikko yooyu yor yu tax nga mën leen a yor ana yooyu mooy yan da nga leen di mënal di leen muñal di jël la tey jéggale daane te kuñ ci jox jigéen nga jàpp ne dañ laa jox gone gu gaaw a ami yeel maanaam gone gu gaaw a mag te ngeen bàyyi xel ci ne li ngeen ci def bañ jox leen jigéen ci boo ko fuloon ba muy fukki yoon nga joxe ko ngir ñu jox la magam ju góor mbaa rakam ju góor deesuñu la ko jox kon na la wóor ni kii ñu la jox alal taxul ñu jox la ko waaye ak ñàkk a mat a tax ñu jox la daane yéen góor ñi na ngeen bàyyi kuñ ci jox soxna nga jàpp ne ab jaam lañ la jox jigéen ñi duñ seeni jaami yàlla lañ dañoo bëgg ngeen di ànd ak ñoom di jaamu yàlla ci dëgg kon yéen góor ñi lu ngeen di digalati góor jigéen ñi na fekk ngeen jiitu ci lu ngeen leen tere na fekk ngeen di ko bàyyi te tooñ gu leen jigéen ñi tooñ yéen góor ñi lum rëy rëy na ngeen leen ko jéggal te xam ne yéen a ngi tooñ yàlla lu ko ëpp te mi ngi leen ko jéggal te nu ngeen ëppee doole jigéen ñi ba bëgg a fay ci ñoom yàlla ëppee na leen doole nu ko raw te teewul mu leen jéggal daane kon ni leen yàlla di jéggale yéen góor ñi dee leen ko jéggale jigéen ñi itam daane dégg ngeen ko ñu ne waaw mu ne mën ngeen bañ jógee bëgg a dem mu ne toog leen ñu toog mu ne xam ngeen lu tax fu ma toll di leen digal lu baax te bëgg ngeen di ci sax di leen tere lu bon te bëgg ngeen di ko bàyyi ñu ne ko bëgg nañ koo xam mu ne day def ne boo nekkee ci lu baax te sax ci looloo safaan jege-jege jërul tiit jërul ragal jërul daw jërul muslu taxoo koo jóg saw yoon nekku ci daal di wëlbati bi yem ci ay kilifa ne leen yéen ñi nit ñi ñëw ci yéen di jébbul maa ngi leen dénk rikk waaye foofu waaye bàyyi koo tey ci barab dikk fi kenn ci yéen ne ko dama lay jébbal sama bopp àddina ak àllaaxira na nga sàmmonteeg baat boobu mu la wax ba fu ngeen mën a yem bu mu xamati loo ko gën a bëgg lu weesu yàlla suñu borom daan ne asalaamaaleykum kon ci yéen dëkk la boo xam ne Sëñ Tuubaa sotti na fa lu nekk ci ay waxam ci ay meloom ci ay jëfam la ci gën a yéeme nag mooy xasida posti bi sartil xasanaat moom bu ko fa sëñ bi defee wutit feeñale na ko fa jàpp naa ne ndax sayyidatuna Maryam moo ko fa feeñu maanaam sëñ bi ci am mbir yu dox seen diggante ca biir sëñ bi ñu ngi ko koy junj yaa umma ruuxi maaliki yaa umma jaalil xaaliki ginnaaw ba Sayyidina Isa ñëw ko feeñu sëñ bi mu koy ñëwal sëñ bi nee na boobu daa muur boppam moom Sayyidina Isa
nee na bu dara duxut digganteem ak asamaan rek day daal di taw waaye bi ñëwee ci sëñ bi dana ko yow dama lay muril sama bopp waaye nee na bi mu muree boppam loolu moo sababoon taw barke ba fa doon taw nga xam ne mujj na dafa daan taw barkeel ba am yu fay sax yoo xam ne sax booba jamono yooyu baaxuwutoon na sax ci réew mi ba tubaab bi sax wax nañ dañ ci daa yónnee di ñaan sëñ bi ci xeeti meññet yoo xam ne dafa mujj di fa sax kon dëkk baa ngoo yàlla nañ fa suñu borom defal taw teex am na ci njabootu sëñ Tuubaa yi ñoo xam ne fa lañ ganee àdduna ku mel ne soxna May Munatu ak ñeneen muy dëkkub leer di dëkkub wàccuwaayu ngëneel dëkkub ngërëm itam ka fa tëdd it di ko sëñ Tuubaa gërëm te ba ko fa sëñ bi tëral it nee na ko woon ba ko fa sëñ bi liggéey ba mu ñëwee si xam ne sëñ bi day faatu si loolu la wax sëñ bi ko xam naa damay faatu si rek waaye nag li may bañ mooy nga def ma fi ba na fàtte ma sëñ bi ko déedéet loolu du am mukk ku fi dikk danga ma fi fekk waaye mbaa ku ma fi fekkut it danaa la fi fekk kon bërëb la boo xam ne fa dem fekk fa sëñ Tuubaa waaye ku fa nekk it sëñ bi fekk la fekk sëñ bi nag mooy di ko gërëm di ko féewal di defaru mooy ak mucc adduna mënta ñàkk pàkk yoo xam ne dañ fay sete ci ay bàkkaar dañ fay duye ay leer dañ fay gën a jege sunu borom téyeen ci pàkk yooyu asalaamaaleykum wa rahmatullah alfiqu nafu salaahu say fi zairin bila xatal waqay